asalaamaaleykum sunu mbokku jullit yi asalaamaaleykum sunu mbokku taalibe yi asalaamaaleykum yéen ñi ngeen xamante ne dimanche bu jot ci waxtu bi yéen ñi déglu ci seen produit bi nga xamante ni ñu ngi leen koy defal fii ci États-Unis tey nag dañu bëgg a innover affaire bi gën a wàññi affaire bi ndaxte xam ngeen ni message yi ñuy yónnee ci WhatsApp bi léegi pour ñu télécharger ko dafay nekk surtout ñi nga xamante ni ñoo nekk Afrique di ma ko wax ni ma xam naa ni temps bi suñ ko mënoon di ko gën a shortal di ko condenser ensuite di gën a améliorer qualité bi moo tax tey jii nag après bi nga xamante ni célébré nañu la naissance du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam imamul mursalina Mohammed mi nga xamante ni avant muy ñëw fii nga xamante ni moom mooy arabe yi fekkoon na société boo xamante ni mooy la société pré-islamique muy société boo xamante ni ku dab sa morom boo ko mënee dóor nga dóor soo defee mën a jël sa alalam nga jël ko d'ailleurs moom lay sax ñi nga xamante ni dañuy jàng li nga xamante ni mooy le droit islamique le droit islamique avant nga xamante ni islam dugg na foofu ngay arab yi di nga xamante ni danañu am li nga xamante ni moom la ñuy wax les périodes de rizu mooy période yi nga xamante ni arab yi dañ ko daan organiser ni daal doon nañ ci période boo xamante ni képp koo xamante ni daje nga ak sa morom boo fekkente ni mën ngaa jël alalam mën nga ko jël ci doole donc Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam comme ni ko Cheikh Ahmadou Bamba waxee la fine fleur des choisis bi nga xamante ni ñëw na arab yi foofu la dakkale lépp li nga xamante ni mooy li nga xamante ni mooy domination boobu nga xamante ni arab yi amoon nañ ko xam ngeen ni aussi société arabe yi doon na société boo xamante ni pré-islamique maanaam joxe exemple boo xamante ni képp ku fa am doom bu dee doom bu jigéen da nga koy faat ndaxte gas suul lañ doon def donc Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo indi l'émancipation des droits des enfants moo joxaat jigéen ñi li nga xamante ni mooy seen gëdd dellu leen jox leen place boo xamante ni mooy place bu honorable ci société boo xamante ni société dominée par ñi nga xamante ni ñooy les riches commerçants mais quoi donc Mohammed sallallahu alayhi wa sallam boobu nga xamante ni julleem nag comme ni ma leen ko waxee Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi wax ni c'est la fine fleur des choisis Mohammed bi nga xamante ni moom bi mu ñëwee dafa indaale li nga xamante ni mooy la lumière divine indi li nga xamante ni mooy espoir bi nga xamante ni moom la humanité bi amoon ak li nga xamante ni mooy message de paix message de miséricorde bi nga xamante ni yàlla sunu borom moom la doon envoyé donc kooku nga xamante ni moom lañ doon célébrer démb ci doom neewoon naa leen nag ci semaine bële dinañu ñëw lu bëree bëri ci waxtaane mag ñu bëree bëri ñu mel ne suñu maam El Hadj Malick Sy dañuy préparer élément bi dañ cee parewul te li may wax rek gëstu boo xamante ne dañ koy def dañ ko war a def ci loo xamante ni lu dëgër la lu wér la ba nga xamante ni ñi koy déglu wala ñi koy seetaan bu ñu paree dinañ ci mën a am njëriñ ju bëri donc di leen wax ni naissance Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo nga xam ne Serigne Touba wax na ci mbind bi lu bëri lu mel ne Jazbul Xuloob Serigne bi wax na ci lu bëree bëri wax ci li nga xamante ni mooy ngëneel yi àndoon ak li nga xamante ni mooy feete li nga xamante ni mooy anniversaire u Muhammad sallallahu taala wa sallam waaye nag di ko teg ci li nga xamante ni moom mooy sunna Serigne Touba ni ku ko def àndale ko ak li nga xamante ni mooy sunna amul séq sàkka ni sunu borom dana la xare li nga xamante ni moom mooy àjjana dina la jéggal say bakkaar dina la def li nga xamante ni sa trayu bàmmeel ak sa jàkkaarloo ak malaaka yi dina doon loo xamante ni lu woyof la donc ndaxte Muhammad sallallahu taala wa sallam mooy ki nga xamante ni moo indi le message bi nga xamante ni yàlla sunu borom moom la yónnee humanité bi muy message yu dimbalante muy message boo xamante ne aussi message yu jàppalante muy message boo xamante ne aussi message yu tolérance lay doon message yu yërmande lay doon muy message boo xamante ne aussi message yu dëkk ci sant sunu borom donc nag loolu lañ doon célébrer démb di sant nag lépp loo xamante ne ñaan nañ ko ci li nga xamante ni mooy julli yi mooy anniversaire yu yonent bi sallallahu taala wa sallam yal na yàlla sunu borom nangu ko ci barke rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab waaye nag xam ngeen ni tey jii nag dañu doon nag am loo xamante ne dañ ko bàyyi woon mooy li nga xamante ni mooy sunu chronique bi ci exil bi dañoo bëgg a delluwaat ginnaaw nag ñëwaat fi nga xamante ni mooy après état bu Mayombe waxoon nañ leen épreuve yu métti yi nga xamante ne sëriñ bi jàkkaarloo nañ waaye dañu bëgg ñëw nag tey jii ci Lambaréné étape bu Lambaréné muy deuxième processus bi nga xamante ni ci exilu Cheikh Ahmadou Bamba au 3 après Libreville après fi nga xamante ni mooy Mayombe Lambaréné nag fi nga xamante ni fa la tubaab bi mujjee yóbbu Serigne Touba bu ñu bëggee nag tey jii dañuy def li ma leen ko wax résumé bi dañuy def vidéo yoo xamante ni day xaw a gàtt ndax xam naa ni ma leen ko expliqué léegi téléchargement bi souvent day metti waaye nag fi ñu bëgg a ñëw nag xam nga ni Lambaréné mën nañu wax ni jusqu'à la fin du 15e siècle nga xamante ni moom mi ngi bokk ci la province du Moyen-Ogooué au Gabon bokk ci li nga xamante ni mooy province Gabon yi mën nañu wax ni ba le 15e siècle tubaab yi xamuñu woon sax fan la Lambaréné ne donc c'est vers 1819
donc vers la fin du 19e siècle fa la tubaab yi jëkk a ñëw fi nga xamante ni moom mooy Lambaréné donc tubaab yi fa jëkk a ñëw mooy français yi mooy portugais yi mooy espagnol yi waaye xam ngeen ni nag vers la deuxième moitié du 19e siècle muy en 1854 ci la protestant américains yi aussi ñëw waaye français yi bi nga xamante ni ñëw nañu fekk nañu foofu Lambaréné amoon na ay buur yu fa nekkoon buur yi fa gënoon a siiw ñooy le buur roi bi nga xamante ni mi ngi tuddoon Combé ak roi bi nga xamante ni mi ngi tuddoon Ranoké ñooñu nag xamante ne ñi ngi bokk ci tribu yi nga xamante ne ñooy les Gallois ak ñi nga xam ne ñooy Enanga loolu moo tax Serigne Touba buy wax sax Lambaréné souvent da leen di qualifier par l'ethnie et non par le nom d'origine de la ville muy li nga xamante ne mooy Gallois. donc français yi bi ñu ñëwee foofu nga xamante ne mooy Lambaréné vers 1819 vers la première moitié du 19e siècle tubaab bi ñu ñëwee dañoo def li nga xamante ne mooy traité maanaam bind charte boo xamante ne dañuy d'accord ak roi yi pour installer wu donc dañu bind traité def li nga xamante ne mooy accord daal di indi li nga xamante ne mooy seen comptoir yi maanaam di jënd ak di jaay donc doon na zone boo xamante ni zone d'échange la woon donc en 1873 vers la fin du 19e siècle ci la tubaab yi ñëw foofu nga xamante ni moom mooy Lambaréné indi seeni comptoir di jënd ak di jaay donc nag bi ñu fa toogee ba taxaw nag ba nga xamante ni njaay mi ak njënd mi dox na en 1880 maanaam juróom-ñaari at ci la ñu indi li nga xamante ni mooy église chrétienne bi église bi ñëw parce que fàttaliku leen ni tubaab yi lépp li nga xamante ni dañ koy def ci li nga xamante ni mooy réewu Afrique yi dañuy indi wàlle ci seen valise li nga xamante ni moom mooy église bi donc église bi doon na li nga xamante ni duggoon na ci bagage yi donc en 1880 la église bi ñëw toog comptoir yi toog donc français yi installé wu définitivement donc muy zone bi nga xamante ni aussi le fleuve Ogooué nekk fleuve Ogooué bi nga xamante ni province bi yëpp moom daf koy arrosé donc di leen wax ne nag climat boobu doon na climat bi nga xamante ni moo nekk ci Lambaréné fi ñu indi Serigne Touba climat bu tàng la ba pare ànd ak humidité nga xamante ne température yi dina varier entre 28 et 23 degrés donc nag bu ñu bëggee présenter Lambaréné dañuy wax ni fii ñu indi Serigne Touba Xaadimu Rasuul yaakaaru jaami mooy zone bi nga xamante ne rab yi bari nañ fi lu mel ne hippopotame lu mel ne ñay lu mel ne góor yi lu mel gaynde yi lu mel ne nag picc yu bari nekkoon nañu foofu nga xamante ne moom mooy Lambaréné aussi mën nañu jàpp ni tubaab boobu nga xamante ne moom la ñuy wax Albert Schweitzer xam ngeen ne origine am dëgg-dëgg sax ay parents ay allemand lañu mais français d'origine la moom fa la jëkk a ñëw sax ndax feebar yu bari yi nekkoon foofu la mouche tissé Albert Schweitzer fa la def hôpital boobu nga xamante ne fa la ko def en 1913 dañ xam ngeen ni sax Albert Schweitzer en 1952 jox nañ ko prix Nobel de la paix donc Lambaréné ngoog foofu la ñu indi Serigne Touba di zone boo xamante ni moo gën a hostile maanaam moo gën a naqari fi nga xamante ne fa la ñu indi woon Serigne Touba donc nag war fa indi Serigne bi nag mu am yeneen type d'épreuve yoo xamante ne def nañ ko Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ki nga xamante ne mooy yaakaaru jaam yi foofu nga xamante ne mooy Gabon aussi Lambaréné aussi mooy constitué après bu ñu duggee ci biir nag expliquer épreuve yi ak ñi nga xamante ne ay kilifa lañ ci yoonu Mouride ñu mel ne maam Cheikh Anta Mbacké ñëw nañu seet Serigne Touba foofu nga xamante ne mooy Lambaréné ak dinañ ñëw ci aussi ci escale bi nga xamante ni mooy Port-Gentil ak Serigne Touba li mu wax ci escale yi ak lépp li nga xamante ne Serigne bi dund na ko foofu nga xamante ne moom mooy exil bi au Gabon di sant di gërëm buñ ci jógee incha allah xam nañ ni danañu jëlaat le même processus jëlaat Serigne Touba bi mu jógee fi nga xamante ne mooy Gabon ba ñëw Ndakaaru ba dem Saint-Louis ba dem fi nga xamante ni moom mooy fi mu jaar yëpp Louga ak fi mu jaar yëpp Sanosi fi mu jaar Ñaxal ak Serigne Touba fi mu delluwaate Mbàkke Kajoor fi mu ñëwaate fi nga xamante ni moom mooy Daaru Salaam ngan gu rëy gi ak Serigne bi fi nga xamante ne Daaru Manaan ak fi nga xamante ne accusation yi nga xamante ni Mbaxaan Diop defoon na ko ci Serigne Touba ba nga xamante ni moo waral exilu Mauritanie bi nga xamante ne aussi keroog bi muy dem daanaka tubaab yi armée la ñu déclenché armée boo xamante ne ëpp na 200 cavaliers ak ñu yore seeni armes jël ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul yaakaaru jaam yi donc yóbbu ko foofu nga xamante ne moom Mauritanie ba fi mu jaar Thiéyène ak difficulté yi amoon Thiéyène ba sëriñ bi ni mu ñëwee fi nga xamante ne moom mooy Diourbel ak ba fi mu wuyoo si nga xamante ne suñu borom ci aljanna incha allah chronique yooyu yëpp dinañ ko ñëw waaye nag du ñu fàtte ne incha allah ci kattanu suñu borom danañu delluwaat ci waxtaan bi dellu fi nga xamante ni moom laa leen wax suñu mag ñu baax ñi suñu maam El Hadj Malick Sy liggéey bu rëy bi nga xamante ni defal na ko l'islam suñu maam Bou Kounta Ndiassane ak liggéey bi nga xamante ne Amary Ndak Seck le lieutenant de Omarou
lieutenant bi nga xamante ni mooy le Mahdiyu nga xamante ni yooyu yëpp dinañ ci ñëwaat ak la bataille de Samba Sadio enseignement yi Cheikh Ahmadou Bamba ses rapports avec les rois ses rapports ak nit ñi simplement ak Serigne Touba ban modèle nit la construit ci contexte boo xamante ne contexte bu difficile la woon donc yooyu yëpp incha allah ci kattanu Xaadimu Rasuul dinañ ci ñëw ak yéen di leen sant di leen gërëm ci déglu bi ak temps bi ngeen di jël ak lépp li ngeen xamante ni da ngeen ñu koy signifier ni li ñuy waxtaane neex na leen di ko def nag lépp nag ci ay gëstu ay xam-xam yoo xamante ne yaakaar nañ dina yokk suñu Pastef di leen sant di leen gërëm ci barke Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba jërë ngeen jëf